ni doore xabar tagatara mak walu football attaquant Dembaba attaquant sénégalais boblé mom dadina kon résilier contrat ak équipe bi xamantene mom Istanbul Beşiktaş bu turc mom nak joueur sénégalais boblé am fanweri attaque djourom kon mom dal contane lol li nga xamantene mom moy nekinam fofulé mal walu manam li nga xamantene mom moy temps de jeu bi nga xamantene kon mom lañ ko jox fofulé lolou motax kon mom contane ci dara mu dadi résilier contrat mom nak en 2019 le ñewon mu jël fa nak championnat ba mu joggé ci Shanghai Shuangxi ci Chine mu daldi ñew fofulé fofu nak la jël championnat ba daw waye reñ jilé dal dafa melni lamu football dal bari wul lol motax kon mom xarul ba contrat am jeex ak équipe bobu nga xamanteni mom moy Istanbul nak li xamanteni mom moy kon ngir mëna qualifier Ligue des Champions ñu nek nak ñaari poñ mo nek seen digënté ak Juventus de Turin ak Atalanta Lazio de Rome mom ngi 6e mom dadina perte a point bu am solo ngir qualification FC Barcelone ñi bari damanu di ñi ngi xaar bu baxa ba ndax Lionel Messi dina prolonger am dette ci Catalogne lool nak ñi ngi koy xaarandi bu baxa ba waye nak damanu di ki amana ko mom moy président bu bes ba di Juan Laporta mom dafa melni dal mom mbirum yep danaka ci loolé la ko tek moy Messi danaka mu toga di ci FC Barcelone damanu di nak ñom seen relation baxna ba taxna waxtan wa ngay jolli waye ndax mom Messi dina prolonger am dette lool nak mom moy laaj bi waye ñom ñep danaka ci Barça mom dañu bëgg Messi togandi fo nga xamantene mom moy ci FC Barcelone loolu dinañ ko top ba xam fan lay mujjé Kylian Mbappé mom dafa melni mom mo ngay wajal demam ci Real de Madrid liko waral moy gis nañu dal mo ngi wut ab appartement fofu nga xamanteni mom moy ci Madrid te ñu bari jamono ji nak ñi ngi naan kon bu joge ci Paris Saint-Germain nga xamanteni accord manam contrat fofu ci été biñu jëm demal la jeex ñu bari yaakar nañ ne kon Real de Madrid la jëm te amna sax ño xamanteni nenañu kon agent mi dajé nañ ak ñi nga xamni ñom ñoy dirigeant wa Real de Madrid ngir rek mu mëna ñew fofu ci mercato bi nga xamanteni ñu koy demal lool nak lata lolu mom Kylian Mbappé mu ngi wut appartement fo nga xamanteni mom moy ci Madrid ñaari fan mo ci teggu wala ben fan ginaaw ndamam ci kaw Emerson lamb lañuy wax nak mom Emerson dafa daddi won dafa duggal recours ba nak neena mom d'accordul ci li nga xamantene victoire bi ñu jox ki nga xamantene mom moy lag 2 waye lolu nak CNG dad na ci addu bi mu ci addu nak neena kon Emerson do dafa nangu kon li xamantene mom moy défaite bi ñom tamit ñu deggal victoire kon ki xamantene mom moy lag 2 manam Emerson dañu ko débuter kon victoire bi lag 2 moko yoré mom nak mo dan kon ki xamné nak mom moy Emerson lol la wa CNG dadi djukki ñu jaxalé ko ak walu judo championnat d'Afrique de judo mi nga xamantene ñi ngi koy wadjal fukki fan ak juroom ñett japp ñaar fukki fan ak ñett ci wër mais biñu demal dafa nek compétition bo xamantene da fay tax ba suñu sénégalais suñu judoka sénégalais gëna jégé li xamantene mom moy qualification jeux olympiques lool nak président fédération sénégalais bu judo ak discipline assimilée Babacar Wade mom moko xamlé mom bëgg Babacar Wade amna sax lo xamantene wax nako jëm ci walu organisation bi néna lepp dina yamb ginaaw kon Maroc mom bi mu dello yengay ndaxte mom moko waron organiser li ta organiser ko nak moy mbirum COVID-19 Senegal dal diko jël mom neena dal dinañ def seen kem katan ba organisation bi jaar yon compétition bi nak mën nañ wax ni Senegal organiser ko depuis 2011 fa nga xamantene mom moy ci Dakar Arena ci Jamnaajo lañuy amalé yefilé mu wara mengo ak li xamantene mom moy di congrès bu Union Africaine bu judo